لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما إن لنا إلا إليك التجا دهرا ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا ñu tàmbali waxtaan wi waaye toog rek mën naa dellu fa mu toogoon mu toog fa te ñu maase dégloo bi ñu bàyyeekoo Tuubaa di ñëw fii bokk na ci li ñu fi indi sëriñ bi ñu indaaleel waa dëkk bi mooy kàddu yi sëñ Alaaji di bëgg a yëkkati nii mooy sëriñ bi ñu indaale thème biñ ko jox nag mooy juhuudu Cheikh Mouhamadoul Fadil fi tawxiidi sufuufi tariqati almuridiya wa taazizi rawaabiti alijtimaiya bayna abnaa Cheikh alxadim bayna atbaai Cheikh alxadim mooy taxawaay bi nga xam ne sëñ Fallu def na ko ci benn le taalibe sëñ Tuubaa yi ak taxawaay bi nga xam ne def na ko ngir benn le ak fexe ba taalibe sëñ Tuubaa yi di dimbalante lu ci nekk taxawaay ba nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadel am na ko ci thème boobu ci la ñu war a dikkal incha allah Cheikh Mouhamadou Fadel nag ñun ñëpp xam nañ ne fu ne dugal na fa loxoom fu ne def na fa lu baax ku ne defal na ko lu baax waaye fexe na ba nit ñi daan dimbalante ci seen biir daan demlante daan dikkalante daan jàppalante te yàlla rekk tax ak sëriñ bi loolu moom da ko jëmbat ci yoon wi dem bàyyi ko fi kii koy bëgg a waxtaane nag moom dama wax ni kenn du ko présenté ci kër gii ndax doomi kër gi la wooy juróom sëñ Fallou ko yar moo ko tërbiya ba wàcc ko mu mii mu juddoo ci kër gi feeñee jamono ci kër gi jànge fi ba màgge fi di boroom xam-xam waaye jàpp naa ne lim xam lam ci gën a xam mooy Cheikh Mouhamadoul Fadil lim xam boo ko laajoon loo gën a xam ci li nga xam donte du nangu ne xam na sëñ Fallu kenn mënu koo xam waaye lim xam lam ci gën a xam jàpp naa ne sëñ Fallu moom lañ bëgg a jox waxtaan wi kàddu gi incha allahu mu ñëwal ñu ci thème bi ñu wax léegi sëñ Alaaji Fadilu bismillah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñuy dugg muy weeru rajab bokk ci weer yi borom bi tabaaraka wa taala wormaal lool bokk ci weer yi ëpp ay ngëneel bokk ci weer yi gën a ful ay jaamu yàlla bokk ci weer yi nit ki di seet ci ay bakkaar bu ci photo bokk ci weer yi nit ki yëkkate ko ay daraja kon di nga weeru ngëneel di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu a Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy jëwri ni yoonu murid yépp yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ak Cheikh Abul Baraka Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy jëwriñu ko Cheikh Mouhamadul Fadil ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gépp jëwriñam Cheikh Mouhamadul Bachir jëwriñu màggal gi ak Cheikh Abdul Fattah sunu sëriñ di teg nag nuyoo yooyu yëpp ak ziyaar yooyu yëpp ci loxol Cheikh Mouhamadul Xabbaan mi nga xam ne moo leen fi teewal ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi fi teew sëriñ Cheikhouna jërëjëf naa dañuy soññ rek ngir ñu gën a góorgóorlu gën a jéem a gëstu ak Cheikh Mouhamadul Fadil ni nga ko waxee nag yàlla dogal na géej la goo xam ne moom xam ko yombul waaye nag yaa ngi ñuy soññ ngir ñu jéem caa gën a gëstu
ndax amuñu lu dul moom. yaa ngi wax sunu wajur waaye wajuru sunu wajur muy sëriñ Mafari Njaay bokkoon na ci ñii sëriñ Touba tànnoon ca gànnaar boo leenu Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu nga xam ne moom lañ daan ràññee Mafarim Cheikh Ahmadul Fadil kon amuñu li may Cheikh Ahmadul Fadil. tomb bii nga xam ne moom lañu tànn ngir waxtaan looñu ci it tomb la bu am solo ca mooy juhudu Cheikh Muhammadul Fadil radiyallahu anhu fi tawxidi sufufi tariqa al muridiya ca mooy farlu wala dogu wala njàmbaar yi Cheikh Muhammadul Fadil daan def ngir rek yoonu murid wi benn gi mu nekk benn di gën di fés di gën di wéy di gën di ràññeeku. ñaareel bi mooy ta'zizu rawabit al ijtimaiya bayna atbaai Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. tomb boobu di tomb bu am solo bu mën a yaatu lool di nuru ñaari tomb waaye nekk benn tomb ndax tawxidu sufufi tariqa al muridiya mooy ta'zizu rawabit al ijtimaiya bayna atbaai Cheikh al Xadim. ñaari tomb li nuru waaye benn tomb rek la doon ñu mën cee tënk lu gàtt insha allahu taala. li jiitu mooy leeral ne Cheikh Muhammadul Fadil radiyallahu anhu tariqa muridiyya bii ñuy waxtaanee nga xam ne Cheikhul Xadim moo ko sosoon sëriñ bi da ko sose ni nga xam ne noonu la lislaam sosoo mooy mabbu mboolem yuy mën a xàjjale mboolem yoo xam ne mën naa xàjjale aw nit rek lislaam da koy mabbu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fi mu tegoon tànkam mooy fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam banaytu taatiya bi itibaa'i bi dhikri wa sunnati wal ijmaa'i kon du wuute ak moom benn yoon. l'islam aw yoonam xamul continent maanaam ki africain la ki asiatique la ki américain la l'islam xamul loolu. l'islam ab jullit la xam jullit bu mën a nekk ak morom ma lu ñu soree soree am na leen lëkkee lu leen takkee mooy alquran ak sunna. l'islam amul xeet, l'islam amul giir, l'islam amul làkk. moo tax Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu bi mu ñëwee moom tariqa muridiyya fekk réew mi yuy tàqale nit ñi bari lool mu màbb yépp jëmbat lenn muy pas-pas ba la ñëw Cheikh Abdou Fadal wax ne loolu la doon suuxat moom doon jëmbat di Cheikhul Xadim nekkoon. sëriñ bi radiyallahu anhu dafa màbbu gox-goxaan yi bi mu ñëwee dafay fekkoon kajoor-kajoor bi day fëgg ab dënnam ne man kajoor-kajoor laa, waalo bi fëggu dënnam ne man waalo laa, njaambur bi fëggu ab dënnam ne man njaambur laa, bawol bi fëggu dënnam ne bawol laa, di ca tiitaru di ko bakkoo lu dul looleen nga mën koo suufeel. sëriñ bi ñëw mabbu yooyu yëpp wane leen lenn rek moo am solo mooy a pas-pas moo am solo, pas-pas moo am solo. deret yi amul solo, gox yi amul solo, giir yi amul solo, ki nga doon moom mooy pas-pas bi. inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. joxoñ benn joxoñ mooy pas-pas bi radiyallahu anhu. ñëwoon fi ay xeet man làkk yi séeréer laa, wolof laa, tukulóor laa, joolaa laa. sëriñ bi radiyallahu anhu màbb yooyu yëpp wane na yooyu yëpp it nag lii tax nga am solo daal moom mooy pas-pas bi. yow yaay kan sa digganteeg li la yàlla doyee daal muy bind ba tax mu bind la loo ciy def ak noo ci taxawee loolu mooy solo si. man géer laa, kii ne man géwal laa, kii ne man nangam laa. sëriñ bi wane na rek mel ni mbir moo fi am. màbb yooyu yëpp def na ko ba tey jël rekkam sëriñ ma sàmba di ko def loo di ko awloo ni uuday def wane ne kon mbir yi nekkul ci race bii laa yor wala race bii laa yor. wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid wa fi ta'addubi. mu ne xam-xam ak jëfe xam-xam mooy li nit ki amee solo. du caagi ne rek faaw di woy sama ndey di woy sama baay rek mooy tax nga yëkkati ko déedéet. nan nga góorgóorloo ci xam ak jëfe
moo lay yëkkati moo doon sa daraja loolu Sëriñ Tuubaa la jàngal ne kon nag na ngeen ci góorgóorlu yi ñëpp moo tax Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu bi mu ñëwee loolu la yeesal bokk na ci effort yi mu njëkk a def ci jamonoy sëriñ bi li mu njëkk a wane moom mooy pas-pas bii sëriñ bi wane cam am solo mu valoriser ko mu wane ko nan la ko wane mooy li nit ki gën a am ci li muy tuddoo mooy diwooy sama baay nasab daa am solo nga am wayjur wu toll ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dara ji gën a kóore yi nga nang koo jaay jënde ko pas-pas bi mooy wan nit ñi ne leen pas-pas bee fi nekk mooy wan leen ne leen mbir mi mooy pas-pas bi mi ngi nii def ko ci jëf ba noppi nag bind ko mu leer dund ko nag ci ginnaaw bi ba dundam gépp nag di mandargaal lim ne woon jaay na pas-pas bi muy mandargaal ne moo nekk ci man ba ni fa ni fi jógee ba ni ko noppee gis loolu di effort bu rëy mooy lan mooy bëgg nit ñi jariñ bi sëriñ bi bu kenn naw sa bopp ngir ab juddu bu kenn naw sa bopp ngir xam-xam ndax kenn ëpp woon xam-xam bu kenn naw sa bopp ngir alal bu kenn naw sa bopp ngir daraja li nit ki amee solo daal moom mooy ak taalibe sama wajur suñu Cheikh ni ñeneen dañoo jógee aliya ñëw ci jumaa ji jamonoy koor ñu liggéey jumaa ji ba wàcc jot ñu war a wàcc ñëw war a del si tool ci aliya ci daara ji war a tàngal si café yi fi ndogu nee na mu yor kàddu dongo yi nee na ma bëgg tënk kàddu gi ne ko sëriñ bi Mbàkke dongo yëpp a ngi nii xooluñu kenn de yow rek waaye Mbàkke ñi ngi sàkku de bu ñu ñee kenn te bu ñu kenn reetaan bu ñu ñee kenn te bu ñu ñee kenn reetaan yooyu ne mi ko wax ñetteel yoon bi nee na sëñ bi ni jaaxaane woon na ci pilaan bi dafa daal di jug toog nee na bu ko ma saan wax ronkoñ day tuurul ba kurus gi tege sama pooj bi mu ne mukk waay Cheikh waaye maa ngi lay xamal ne fii ak taalibe rek a fi jëriñ maa ngi lay xamal ne fii ak taalibe rek a fi jëriñ xam ni mooy kon da doon wone ngir ñu mën a jëriñu ci sëriñ bi amul lenn lu ci mën a tax a jëriñu lu may pësteef sa diggante sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bu wér bu amul dogu sell sa xol di feeñ say jëf kon ci jamono sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu la doon def juhud yu am solo ngir nit ñi xam li kii indi lan la ak nan lañ ci mën a jariñoo radiyallaahu anhu dund ko ci ak moom nekk taalibe bu mat sëkk di def ni taalibe yépp def wane ne wax nañ ne bis sëriñ bi woote na radiyallaahu anhu ba nit ñi dagee mu ne kuy mbokk na ma féete ndeyjoor kuy taalibe na ma féete càmmooñ daal di wax ne moom Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu suñu sang ba daal ne yéen mbokk yii moytu leen ma sama taalibe yi ndax am ma lu dul ñoom daal ne waaye yéen taalibe yii rus leen ma sama mbokk yi ndax amuñu lu dul man Sëñ Fall ne fa la Sëñ Tuubaa moom ca laay bokk neen daal ne bëri dugg ci biir daal di dugg ci biir taalibe ne man ci alal sëñ bi laay bokk waaw ndax sëñ bi moom la moo gën a wóor waaw sëñ bi moom la moo gën a wóor loolu kon mandarga la ak wone daan sàkku ci sëriñ bi lool defal ko liggéey bu rëy bu ràññiku buy mandargaal ak taalibe moo tax bi ñu demee ba 1926 sëriñ bi muy sàkku jumaay Tuubaa ba mu liggéey ba mu ko waxee ba mu indil ko xeer yi da ko ba mu ñëw na ko Mouhamadou Fadel la nga daan sàkku ci man mi ngoog mu jumaa ji ku ñëw na la fekk ku dem na la ci bàyyi na la fa bàyyi ñu tënk ndax waxtu wi du ñu may détaillé lool bi sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi ñu ko noppee gis Cheikh Moustapha al Karim radiyallaahu anhu nekk xalifa Cheikh Khadim sëriñ Fallu def juhudam yépp ci lan li ñuy wax tawxiidul qiyaada maanaam kilifteef gi nekk genn ne dan Cheikh Moustapha radiyallaahu anhu def ko kilifa ba noppi wone ko nag ak matan kilifa ci wet yépp képp ku nar a wone leneen daana def leen teg ñaar daana dox guddi ngir jëli nit daana dox guddi ngir leeral nit taxawaay bi war a am ci genn ginnaaw Cheikh Moustapha waaye nag daana ko jaral ba nga jëfandikoo baatin ngir li ko xiyaada gi maanaam benn kilifteef gi jaral ak gon na ci ne nañ xam ne nag ku fét taal bi sëriñ bi taaloon mën naa koo fay ba mu ne gamoj kamaj waaw nga xam ne jaraloon nag kon maanaam képp ku nar a wuutee Cheikh Moustapha rek ku nar a wane beneen cër rek beneen kilifteef rek jaral na ko feeñal baatin kon loolu lan lay waral mooy li fi sëriñ bi bàyyi woon kilifteef gi na nekk ci yenn loxo na dox wenn doxin radiyallaahu anhu loolu mu liggéey ci liggéey bu rëy ci jamono Cheikh Moustapha al Karim ñëpp topp Cheikh Moustapha def ko kilifa moom it mu mat kilifa lool ndax damay wax ne sëñ Modou Moussa radiyallaahu anhu sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ki mu doon
fu mu jógee dana fa bàyyi benn trou bu rëy rëy boo xam ne gombale trou maanaam feet ci li trou ba dana jafe waaye sëñ Moussa moom it matam nga jikkoom ju baax ja melokaanam bi rafet ja moo taxoon ba nit ñi ñoom it topp ci ginnaaw Cheikh Amadou Fadel dund ak moom ba Cheikh Moustapha al Karim jóge fi mu wéel ba léegi effort yooyu bokk na ci lim gën a liggéey lu gën a ràññiku mooy fexe ba al marja ar ruuhi maanaam delluwaayu yëg-yëg yi nekk benn barab muy Touba bi Serigne Touba jógee radiyallahu anhu Serigne bi mi ngi fi jógee Njaaréem ku ne xam na ko waaye Cheikh Fallou ci ak tànn moom Touba la tànn mboolem bari bi Serigne Touba tànnoon jaaroon moom Touba la Serigne Fallou tànn am na yoo xam ne mën na su ko leeral ci waaye Touba la tànn fii di Touba dëkk si Touba daj fi lu nekk nag ngir lan ngir maanaam murid yi am benn delluwaay ci seen yëg-yëg ak seen pas-pas boo xam ne fu ñu mën di nekk foofu la ñuy yëg mu nekk fee sa Moussa bi mu fi jógee mu dundal Touba dundalin woo xam ne tax na ba murid yépp benn yëg-yëg lañ am mooy Touba lañ yëg Touba lañ yëg ku am pexe ziyaara si Touba ku am yitte ñëw diis ko Touba ku faatu ñu indi Touba bañ ñu dem ba àgg sax ci fu waay man di nekk dëkk ba da nga ko tuddee Touba doo ko jàll nga jàll Touba Brescia Touba Bergamo Touba New York Touba nangam xam ne jëmmi Touba ji sëñ Fallu valorisé na ko ci façon boo xam ne jéggi na dayoo luy tax mu doon ab dëkk lu nekk mu liggéey ci luy tax mu nekk ab dëkk lu nekk mu liggéey ci dañ jëlee naa jumaay Touba ak bi mu koy àggale jamono jooju fi réew mi tolloon ak jumaay Touba valeur bi mu amoon ca ba léegi du ko ñàkk mukk nga xam ne bi jumaa ji àgg dangay faral di wax ne kër yi ko wër yu ci bari beneen almen mën nañ leen taal jumaa ji mel ni mel booba dëkk bi yépp buñ boole woon dëkk bee góor ñi jigéen ñi xale yi mënuñoo fees jumaa ji kon tabaxul woon jamonoom jamono ji la doon tabaxal li ma leen li tax dëkk bi dund mu taxaw ci mooy natt mbedd yi def fi am marché defar barab yi yoon yi tax mu dëkk bi jokkaloog dëkk yi mu di def ko jëli télé bi Daara Jolof ba Touba jëli ko Kébémer ba Touba jëli ko Ceneba ba Touba tam luy koy jokkaleeg dëkk yi kon daal ne jàpp ni yëmu ci mu def fi am ndox yëmu fi mu def fi courant nee nañ keroog ba muy wax Senghor lu jëm ci wàllu courant bi dina ko sawara wii waa Dakar yu taal gënuñu jeyee dëkk bi da ko war a am dëkk bi mel ni dëkk yépp ba noppi nag am lu dëkk yi amul roxiyan nga xam ne murid yépp kon di yëg Touba effort yi mu def ba Touba taxaw ci wet googu ci diggante boobu it képp ku mu war a jokkool képp ku mu war a sant responsabilité dala koy sant ba noppi jox ko ba mat sëkk ma ne si joxe mel ni misaal rek ngeen waxtu du ñu may Serigne Cheikh Mbacke di Fatma di doomam bi ñu ko santee dëkk bi mu natt ko nee na nit ñëw na ci moom bis di ko jàmbat ne ko këram yoon wa dafay nar a jaar ca boobu sëñ Cheikh accès dana def nangam kër gi daal yoon wala xam naa neen sëñ Fall daal di aj ay tànkam daal di fëgg tànki daal di taxam aj sama tànki ba dafay mbedd jaar wane ne moom li mu jox sëñ Cheikh responsabilité du ci di dara loolu lu am solo la ci kilifteef mooy ki nga jox responsabilité nga jox ko total ba mat sëkk loolu ci ay taxawaayam lu bokkoon ba dëkk bi mel ni mu mel ba dëkk bi mel ni mel ñëpp di ci am yëg-yëg seen diggante ak moom bu dee di jëm ci wàllu nit ñi lépp luy jokkale nit ñi di ci daan liggéey lépp luy jokkale nit ñi di ci daan liggéey la jiitu mooy li ma la wax sànq mooy bi mu nekkee xalif général des mourides en tant que xalif général des mourides di kilifa ñëpp ñëw ci moom keroog la gën a dëggal bi'atu bu nuy watiyee bil iraada jooju sama jureel gi jaay naa la ko keroog la gën a dëggal wane ne man du ma kenn sax du ma lenn damay sëy ci biir sëñ bi du ma lenn xool loolu nga xam ne ñu ab taalibe mu déedéet man du ma dara mooy leen moo effacé boppam wane Sëriñ Tuubaa effacé boppam wane Sëriñ Tuubaa ndax bokk na ci li gën a mën a tax nit ñi bennoo mooy seen pas li ñuy fas day nekk lenn ki ñuy jàpp day nekk genn ki ñuy naw day nekk kenn
mu ne moo ne lu fi nekk rek Sëriñ Tuubaa la moo ne lu fi nekk Sëriñ Tuubaa la sunu sëriñ Cheikh Abdoul Fattah ibnu Cheikh Abdoul Fadil dañuy faral di wax ne yéen ñi ma nekk seen jëwriñ maa ngi leen xam ne sëñ Fall dama daan wax ne ma lu ci waaye jëriñ ab taalibe bay boo nga jëriñ ko fii ndax fekk duñ fa àggee borom loxo bu tudd dong la fa yaakaar lu fa waaye jëriñ sa taalibe bay boo nga jëriñ ko fii ndax fekk buñ fa àggee borom loxo bu tudd dong la fa yaakaar mooy Cheikh Abdoul Fadil kon Sëriñ Tuubaa doon wane kese wuniwul lenn loolu moo waral nag nit ñi nag siiru takko de nekk benn xoolal lu mel ni ki màggalu Tuuba bokk ci jumtukaay yi gën a mën a bennal nit ñi jumtukaay yi gën a mën a takkee jokkoog nit ñi Cheikh Khadim radiyallahu anhu moo ko diglee ba jóge fii Cheikh Moustapha al Karim nekk fi ba jóge fii Serigne Fadilu radiyallahu anhu moo ko woote Tuuba xoolal màggal gi tey li muy liggéey ci benn la waxuma la jëlee naa benn la murid yi waaye benn la jullit ñi mooy benn dajewukaay boo xam ne ci Sénégal li fi daje ci waa l'islam danañ ko fi daje amul beneen mais mooy benn daje boo xam ne da ngay jël 80 et quelques délégations yoo xam ne ay turux muxtalifa maanaam ay yoon yu wuute ci tasawuf ak ay jamaayat islamiyya lañ bokk yoo xam ne ñëpp dañ fi am représentant xoole wooteem boobu ca mu defoon ko mawsim maanaam mu defoon ko session boo xam ne amoon solo lool ci liggéeyu jumaa ji amoon solo lool ci ak gisee communication yombul woon comme nii télé yeeg rajo yi waaye bu masaan agsi mboolem kilifa yoon yi dañu daan daje daan gisee ak Cheikh Mamadou Fadil xoole ni mu daan organiser màggal gi tribune ngóor gi tribune officielle bi tribune cheikh si yeesalaat seenu jaayante ci bis bi yeesalaat seenu jaayante Cheikh Khadim radiyallahu anhu xoolal loolu ni mu amee solo ci taqwiya maanaam ci tansis ci dëgëral ci dooleel bennoo gi nga xam ne murid nekk nañ ko benn bokk na ci effort yi mu gën a def mooy benn la kaddu gi maanaam benn la kaddu yoonu murid nga du am ñaar du am ñett kilif gi lañuy déglu boo waxee jeex na wax ne li waxoon ni ci màggal gi nga xam ne ni ko doon organisé yàlla defal na ko ci tawfiq bi nga xamee ne Cheikh Alhaaji boobu da leen baara ñëw na di doomi Sëñ Fallu ji njëkk a nekk ci sët yi xalif Cheikh Khadim moom la yàlla defal tawfiq comité d'organisation màggal gi nii mu nosoo ba kër yëpp gisaat seen bopp ñoom la ko yàlla jaarale lu nekk am na soob day am loo xam ne day dëgëral bennoo gi day yëg ak yëg-yëg yi màggal ko bàkkoon ci la bokk ci ni mu ko wane li ki tegee mooy li sëñ bi doon wax ci tënk ci jeexal mooy Cheikh Amadou Fadel moom dafa gëmoon ne na Seydina Omar doon wax naan yu nekk xalifa jullit ñi jàpp ne moom mbaam sax bu ca kattaloo ci am mbedd moom lañ koy laaj sëñ Fallu yëg boobu la doon yëg ci yoonu murid moo tax mu jàppoon ne lu waay nekk ci jafe-jafe moo ko war a faj dimbalee ak taxaw nit ñi ñuy dimbalante loolu liggéey na ci effort yu jeex tàmbale ko ci mbokk boppam wone leen joxoñ leen nit diw mii képp ku jëm si Touba loo yor jëmi ko ci man bul romb diw joxoñ doomi Sëriñ Touba rek def na ko ci ju bari loolu am na luy wone waaye ne moom ñoom ñoo bokk cër bi wàccuwaay bi benn la daraja ji jenn la radiyallahu anhu ñi mu daan def di gane ji doon ak jot waaye foo dem daanaka ci réew mi ne Sëñ Fallu ñëwoon na fi bi sàngam foo dem ci réew mi rek dañ naan la Sëñ Fallu ñëwoon na fi bi sàngam ak jumtukaay ak moyen li mu ñàkk fu ne dem na fa ngir takke ak ngir lëkkale ngir bennale kattan bi taxawu ñëpp di dimbali ñëpp ci wet yëpp nag ku nekk dimbali leen radiyallahu anhu kon loolu buñ doon ci waxtaan may sa ca yàgg lool waaye nag ni ñu ko waxee sànq waxtu wi duñu may détail dëgg-dëgg waaye daal bu dee xamale dañuy wax ne yi nga xam ne ñooy dawaabit wala muqawimaat yi nga xam ne mooy rawaabit al ijtimaiyya bokk na ca xamale nit ñi ñu xamante bëggante gu wér nga nu koo ci gis day jàpp ne morom maa ko gënal
boppam wa yuthiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasaasa ku nekk lu foofu la nekkoon ci bëggante gu wér-wér nawlonte gu wér-wér li sëñ bi sàmm doon wax sànq ak nawlonte rek la jël ak njabootam di ko tudde taalibe yi wane moom day wane ne man seen biir laa bokk moom lépp luy wane ne moom ak taalibe la sëñ Fallu ko doon def lépp luy wane ne ak taalibe seen biir laa bokk ci yéen laa bokk moom la doon wane radiyallahu anhu muy ak nawloo gu wér da ko daan def lépp luy màndarga nawloo ci kafuk doomu bàjjan kafuk kafuk nangam wallahi bu doon dara jaam la incarné yooyu du ko ci fekk de bu doon xam-xamam la incarné du ko ci fekk de lépp loo xam ne moom bu ko incarné woon rek toog fa mu toog kenn du jot ci moom waaye moom mooy wàcce boppam ndax fa mu àgg xëy na kawe na bu xaaroon gaa yi fekk ko fa dana jafe waaye mooy wàcce boppam radiyallahu anhu ba tolloog ñoom mën a masta ak ñoom dundu koog ñoom at-taawun muy dimbalante ñaata yoon la ay tool nara booy sëñ Thierno Bousso bi fi mu yéeg reportage bi ñu def sëñ champs boogi nii sëñ Moustapha Mamor mi ngi fi moom it àndoon na ca sëñ Thierno di wax maanaam santaane gu sëñ Fall doon santaane ay toolam yable ci ay toolam di ko santaane ca ñu ko mën a wax ñaat lañ tool yi maam Alaaji Abdou si ku ci daan taxaw jag saaw ku ci daan taxaw loolu mooy wane ne da ngaa war a jàppalante da ngaa war a dimbalante sa mbokkum jullit ndax day am yu dëgëral yëg-yëg yi ca mooy nit ki bu amee jafe-jafe nga bu geesoo gis la Cheikh Abdou Fadal nag moom ko am jafe-jafe boo geesoo gis ko ak jafe-jafe bu mu mën a doon taxaw na fii kilifa goo xam ne dafa def lu jar téye ba dem Dramé ne keroog ba mu ne ko jox ma waxukaay gi woo Senghor ne ko diw dëgg daal dañ ko téye mu ne ko waa dañ ko téye mu ne ko damaa bëgg ñu bàyyi ko sëñ Fall nen Senghor ne ko Mbacke kooku yoon naa ko téye mu ne ko luy yoon xanaa lii ngeen dagge ci am néeg xool ni mu leen neex ngeen tër ko bu leen neex ngeen tëriwaat ci tër leneen waaye luy yoon xoolal yewwute gi luwaay yi loolu dong la di luwaay yi dañuy def ci ak ñu xool ni mu leen neex rek ñu tëri ko rek bu leen neexee ñu tëriwaat ku yewwu la woon ci àdduna ku yewwu la woon wàllu kër yi àdduna yi daana wax ne diw ma yilif jërul ku loo jërul xeex ginnaaw yow la ñuy yilif rek xool loolu diw ma yilif nee na jërul ku loo jërul xeex ginnaaw yow dañ leen yilif rek ku yéeme la woon radiyallahu anhu loolu nag la ca ëpp solo ci jeexantal nag moom mooy li ko yàlla defoon mooy bëgg ñëpp yërëm ñëpp sëriñ Cheikh Ndindi Ndiaye rahmatullahi alayhi mooma nett nee na dañoo julli fii julli iit nee na sëñ Fallu jël micro di waxtaan ba caag mu ne maa ngi leen xamal ne ni ma yërëme doomu aadama yëpp laa wax mi ngi mel ni ginaaru jaboot gu yor ay cuujam nee na uuf ay cuujam benn cuuj feddi ko fële di for ab caari seen ko di ko këf di ko bëgg a këf yi nee na ginaar gi buy wàll ji cuuj bi ne muy xëre bëgg cuuj ba mucc yéen mën a ju raw jooju laa ëmbal jaam ñëpp mbëggeel googu ko yàlla defaloon nag ci xolu jaam mu bëgg jaam ñëpp loolu war a jaam ñëpp bëgg ko loolu ko yàlla dafayee loolu war a jaam ñëpp bëgg ko day mel ni ñi jamonowunte moom xamuñ ko ñoo gën a bëgg day am ñoo xam ne waxuma la xamuñ ko xamuñu njabootam maanaam sax duñ ay am na koo xam ne du jullit maa nga ca fu ñuy wax Cincinnati ca Amérique bu gis bisu kasare bi ñëwee lu mu am da koy buub indi boo ko waxee beneen bis mu ne déet bisu Mouhamadou Fadel laa wax de waxuma beneen de Mouhamadou Fadel daal bu gisam ñëwee ma joxe ndax wane ne moom ne mooy chrétien Sëñ Fall lay wax maanaam li ko waral moom mooy yërmande ji ak cofeel gi mu ëmbaloon jaam ñi moo ko waral ca nag taatu ñeewant googu mooy li tax nit ki mooy li war suñu diggante bokk ci laa jeexale mooy ndax dañoo war a ko sant Sëñ Fall mu jeex rek mu jeex ñun nag après ñun nag dañoo war a roy Sëñ Fall bi waxuñ ko ngir yéem ko de waxuñ ko ngir tagg ko de déedéet dañ ko wax ngir ñu jéem koo roy ñu jéem koo roy ku bëgg Sëriñ Fallilu doo coxore kenn doo ñaane kenn lu way am na nga ko yéene ku bëgg Cheikh Amadou Fadal de laanu lu waay nekk ci fitna da nga ko war a yëg sa xol ne kat diw mii fitna ji mu nekk loo ci mën na nga koo war a def loo ci mënul nga ñaan yàlla taxal ko moom waaye bul ko yéene mukk ndax suñu bëgg Sëñ Fallu bu dëggoo mbokk yi porte plainte yi du jeex ci tribunaux yi ak kaso yeeg ndax dana nekk dëgg Sëñ Fallu waxuma la porte plainte kenn waaye ku nar a porte plainte ngir jaaxum ngoo def mu dox sa digganteeg loola kon bu dee bëgg nañ ko suñu diggante noonu lañu war a def
bëggante yërëmante yéenante lu baax dimbalante ngir yàlla ci daan dimbaleem la du xotti saatir du tas yaakaar bay du ma neex la du dew ko laaj ku laaj mu jox la nga jiijal fan li xon yi la waaw du xotti sutura kenn ci àdduna Cheikh Amadou Fadal du xotti sutura kenn ci àdduna du nangu ko wax ci nit leneen ne nit ñëw nañ ci moom ne ko ñu ne sëñ diw de moom ak gaawu julli moom da bu julli bu kàbbaree daal ne sëlmal sëñ Fall ne ko daal bañ dara raw ko ci rek bañ a ubbi benn buntu tax bëgg ñu naan ndax day daal di ubbi buntu ko ne ko daa bañ dara raw ko ci ñu ne aka wuute sëñ diw moom di mu yeexi julli moom bu kàbbaree ba ne mu ne ko da ko jox xam rek ñoom ñaar ñëpp du nangu nga tudd nit ci moom du jëw nit ci bëggul nit ku jëw nit fa moom kon du xott sutura nit mukk ci àdduna sama waa ji moom nee na saa bu masaan daara ji suñ ko masaan nekk kuy def lu dul noona bu la sëñ Fallu njëkkee seen doo ko gis dalay làqul nee na waaye bu ñëpp dajee buy waxtaan nee na da nga xam ne gisoon na la danaan du wax dëgg am na kuy def nangam de du ne diw muy def nangam danaan dem lee ci yéen di am na kuy def nangam bu amee dina ko bàyyi xoolal loolu waxe loolu dem lee ci yéen di am na koy def nangam man amaana am na koy def nangam xam waaye du ne mukk am na koy def ci yéen du ne mukk yow mi koy def nangam lii muy doxinam radiyallahu anhu loolu la waral nag mu am wàccuwaay bi mu am yóbbu yoonu mu rek teg fi mu ko yóbbu des fi nag dañoo toog bis ba jàgg sëñ Modou Xabbaan nga fa Baye Mën Njaay Binta nga fa ak sëñ Modou Hafiz nee na sëñ Fallu toog ci bilaan ba jàgg mu dugg ci biir nee na sëñ Modou Xabbaan ne nañ ko jëw balaa ñëw waaye xoole sëñ Fallu yërëm yu bari xoole ñetti yëre yu bokkul mu sol ko ca leen lu nekk am na lu mu àndal mu bàyyi ko sëñ Fallu ñëw daal jàpp si ne ko borom ci im su la wax sëñ Modou Xabbaan ne ko am lu may wax Mbàkke moom wax kay dégg naa la loo bëgg da ngeen bëgg may xay lu ne jigéen du ma ko def waaye xam nga ma koy wottee damay xew juróotuma xew ba faw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Alaaji Fadilu Njaay yaakaar naa sëriñ bi ma waxoon ne moom la leen sëñ Modou Xabbaan mi andil ak njabootam gi mu àndal sëriñ bi moom yaakaar naa tubaarkàlla mën na sëkk ab sëriñ mënees na koy nafar di ko nafar ba déwén te du jeex maanaam bis bu set wala at mi nga jël ci benn jikko yi mu doon waxtaane balaa déwéne di nga gën say moroom ndax lii mu doon waxtaane day fu yoonu murit egg tey lii moo ko fa eggal jikko yii fi sëñ Fallu saxaloon ak bennoo gi mu bëggoon ak def sëñ bi muy kenn ki ñëpp def Tuubaa muy barab bi nga xam ne mooy jëmuwaayu murit yépp yamale nit ñi ay taalibeem lañ ak taalibey keneen ku mën a doon wala jullit ñëpp sax laa wala doomu aadama yi loola moo fi bàyyi yoon yi ba léegi ca la yoon wa di dox suñu laaj nag li ma waxoon léegi bi may tàmbali yaakaar naa léegi di ngeen ma ko nangul bari na lu mu xam lool waaye sëñ Fallu la gën a xam sëñ Fallu gi nag daa am lu ko waral mënoon na ci juddu yaru ci waaye bu ko bëggut amul cofeel ci moom du ko gëstu ba xam ci li mu ci xam ñu ngi leen seeral itam ab taxawaayam ci liggéeyam sëñ Fallu bi di commission bi moo jiitee commission communication waaye jaral na ko dagg mbooleem ay jitteem ak soxlaam fi mu ne nii daa am bis muy waajal la 25 bii di ñëw ñi mokkoon alxuraan ci daara ja war a tari tëlut dara waaye gis ngeen bàyyi di jitteem yépp ne ci màggalu Kazu Rajab bi boole koog loolee ñu ngi lay ñaanal daal suñu borom sàmm la te aar la li nga fa seen liggéey Cheikh Mamadou Fadel nga def ko yu ko sa njort dañuy wéyal jataay bi ndax mi ngi guddi ñaari kàddu rek moo ci des wala ñetti kàddu waa ki war a wax mooy ki war a jël kàddu ci turu njabootuk njaañeen gii ñu ñëw tey te mooy Serigne Mbaye Diagne moom la ñuy woo moo ñuy dikkal ci relation bi dox diggante Cheikh Mamadou Fadel ak barab bii nu ñëw tey tund wii tund njaan wii ak li ko wër relation bi mu amoon ak sëñ Fallou ba tax na ni ko sëñ Alaaji waxe léegi tàmbalee ci sëñ Abul Baraka jaar ki Cheikh Mamadou Bachir jaar ki sëñ Abdul Fattah ba ci Cheikh Mamadou Murtada
ba ci sëñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite comité organisation bi ak kilifaam gi fi teew tey di sëñ Mudu Xabbaan li waral ñu tànn barab bii ñëw fii ngir defe fi ndaje mii bu sëñ Mbaye Diagne mii waxee ba noppi dina gën a leer doonte sëñ am di sàmm bi mu waxee am na lu ca feeñ loolu rek doyoon na waaye moom mii nag bu ñëwee ci sëñ Fallu ak relation bi mu amoon ak barab bii ak tund wi boobaa dina gën a feeñ bu baax li waral jéego yi bañ ñëw fii sëñ Mbaye bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما الإخوة في الله وفي الإرادة mbokk yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara di jiital ci nuyu bi ak siyaar yi sunu kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadul Xabbaan mu Cheikh Mouhamadul Fadal di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi nga xam ne moom la àndal tey ñu teew ci barab bii nga xam ne mooy Njaañ di yëkkati ay kàddu nag ci turu suñu kilifa yi Serigne Amar ak Serigne Ndiaga waaye ak Serigne Ali mi nga xam ne tey moom la mbooloo mi fekk si ñu waxoon mbooloo mi ñëwee ñu fàttali sunu bopp fàttali waa dëkk bu baax jàmbaar jooju di Cheikh Mouhamadou Fadal taxawaayam bi nga xam ne moom la daan amal fii te buñ ko nafaree incha allah danañ xam ne lii mbooloo mi def lu yàlla la mu mel ne sëñ Fallou barab bii di Njaañ mënees naa wax ne barabam la woon dañ daan wax ne da daan jóge Touba rek ngir Njaañ kese nga xam ne du jàdd fenn loolu daan na ko def waxtu bu ko neexee lay jóg te du yëglu nettali nañ ma ne ma am na bis boo xam ne daayira bi nga xam ne ñoo mooy daayira Serigne Touba bi fi nekkoon te Serigne Mbaye Diagne sosoon bi ñu jógee ba war a jëm Touba nga xam ne keroog Serigne bi ab camion lay luyee fay ko ñetti junni bin waajee ba war a jël bagage yi war a koo génne rek la sëñ Fallou ne jeseet agsi ah Mbàkke ñun de Touba lañ jëm si woon nii mu ne Touba ñëw na andil naa leen Touba keroog noonu la leen def bett leen kon loolu lu rëy a rëy la waaye Serigne Fallou xam ngeen ne magi Serigne Mbaye Diagne ñu koy wax Serigne Ibrahima Diagne mooy bàyyi Serigne Ndiaga Diagne al Muxtaar mii imam waaye di bàyyi Serigne Aliou Diagne mii nga xam ne moom lañu fekk si muy bàyyi Mor walla suñu borom dolli ay leeram sëñ Ibrahima moomu taalibe bi sëñ Fallou la woon bu fës xam ngeen ne sëñ Ibrahima moomu mi ngi fi bàyyi ko 1962 wax nañ ne boobee biñ koy ñaanal sëñ Fallou dafa yebal ko ñu wax Serigne Mansour Ndiaye moo doonoon ci jamono bu xalifa sëñ ma bañ Ndiaye ak Serigne Mouhamadou Rachid Ndiaye ak yeneen i kilifa jox leen ab camion 46 teg ci aw nag ak ñaari saakoy ceeb boobu yaakaar naa ceeb yombu doon ne leen nañ ko teewal ci barab bi di Njaañ ci ñaan gi wax nañ ne keroog bi ñu agsee ba def ñaan gi ba noppi bi ñuy yeewee sëñ Mansour Ndiaye moom mooy yeewi mbooloo ma ci kilifteefuk sëñ Fallou kon loolu day doy sëkk nga xam ne sëñ Fallou fii barabam la woon waaye ku mel ne Serigne Baye ni ma ko waxee woon boobee nga xam ne ca lañ leen bettee ñu jox ko xaddi yi ja wax nañ ne enveloppe ba mu ko teppee ba jël la ca ne da leen ko delloowaat ne leen bu déwénee lay ëpp te na ngeen ko defaat fii wax nañ ne ndeysaan xott enveloppe boobee Serigne Mor Thiam Thioum na ko yàlla yërëm moo ko ñaanoon Serigne Mbaye ne ko damaa bëggoon boo faatoo ñu dema ko ñu sulaale ma ko ñu dencaaleel ko loolu yàlla tawfeexal na ko ca kon loolu lu rëy rëy la
xam ngeen ni sëñ Fallou amoon na kër fii ci Kokki waaye xàll wu fa jóge woon jëm Touba Mirina Serigne Bay Jaañ da sëñ Fallou santoon ak Baye Serigne Sarr ñu xàllal ko ko waaye it gorob Sam yebal sëñ Fallou ak Baye Serigne Sarr moom la Serigne Fallou santoon ñu defal ko ko waaye it gorob Touba ba ko Serigne Amar nettali na ma ne keroog bi ñu koy def ci Touba Bago googu daay gu rëy rëy moo dàq leen fa kon loolu misaal la ci bu baax ne Serigne Fallou ku bàyyi woon xel ñu dëkki woon fii la woon waaye it wax nañ ne Serigne Bay moom yi Serigne Fallou amoon na ci moom kóolute gu rëy ba am na bis am na ay kilifa yu ma limal ku ñu wax baataabaan ak Duudu Jaañ Fall ak ku ñu wax diis Sëñ Fallu moo toog ci kaw piliyaan daal di ne leen jébbal naa leen sëñ Bay Jaañ mi ne leen daal di wax sëñ Bay ne ko ñii bu ëllëgee yow laa leen laaj kon loolu lu am solo la ku ñu wax Sëriñ Moodu Jóob Fall ñu koy wax ci Moodu Jóob julli dëkkoon Pataar wax nañ ne li ci ëpp bu fi sëñ Bay Jaañ masaan di ñëw mooy jóge Pataar ñu wax si ko sëriñ bi ne ko bis sàngam sëriñ bi dana fi ñëw niki noonu tool yi nga xam ne moom lañ daan bayal sëriñ Fallu wax nañ ne sëriñ Ilimaan Mbàkke dëkk bii ngeen jaar léegi di Ndoyeen sëriñ Xaadim ma fa nekk baayam sëriñ Ilimaan Mbàkke la tudd sëriñ Ilimaan moom la sëriñ Fallu daan yebal ci bis bi ñuy bojj tool yi dagga ji muy sàq yi wax nañ ne mi ngi nekkoon fii ci kër Baay Aada Sëy fi la dagga ji nekkoon waaye li ci gën a yéeme mooy fii ñu toog di wax rek daa bokkoon ci tool yi sëriñ Bay Jaañ yi nga xam ne barab yooyu lañ fi daan bayee di ko jébbal sëriñ Fallu fii dafi daan ñore kon loolu tawféex la wax nañ ne it sëriñ Bay bi fi ku baax gi jógee ci saahir si Ahmadul Xadim boobu da ko fekk jaamal xam ngeen ne bu njëkk kuy jàng te di moo jaamal daanaka dañ naan àggugoo fa nga war a àgg wax nañ ne booba bi mu yëgee ne sëriñ bi ñibbi na Touba dafa jóge foofee dem Touba bi mu agsee laaj kan moo fi nekkal ku baax ki ñu ne ko Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye dafa nekk Tundóodi mu laaj ko fi ne ñu ne ko sëñ Fallu de mi ngi fi wax nañ ne mu ne njabootu sëñ Fallu gi de ñëpp ay taxaari sondel lañ koo ci taal rek mu leeral la wax nañ ne keroog ci la jébbalu ci sëñ Fallu ci la ko wax ne ko sax sa mag sëñ Ibrahima Diagne ñëwoon na fi démb kon loolu lu am solo la waaye da caa teg nag ne ko na nga delluwaat jaamal nga àggalewaat sa aliwu daan ne ko soo delloo Njaañ dana na cas Njaañ moom jox la ko nga moom ko faw daan ne ko nag maa la koy ŋàbbale ci sama teexu lu tuut lii te sama teexu lii lu mu ŋàbb du ci yaakaar naa kenn ku ne xam na ne sëñ Bay Jaañ Njaañ moom moo ko moom mooy borom waaye dara waralu ko nul nag li ko sëñ Fallu laal rek nag la mu ko waxoon wax jooju moom mooy lu wér wax nañ ne ci jamono yi sëñ Fallu booba comme ni Njaañ mel nii nga xam ne dama koy faral di wax sëriñ bu nekk am na fi taalibe loolu yàllaa ko def Njaañ sëriñ bu ne am na fi taalibe ñépp fi am waaye jamono boobu wax nañ ne sëriñ Bay dafa defoon lii sëriñ Alxaaji Njaay wax def daayira sëriñ Tuubaa nga xam ne ñëpp ñoo ci dugal seen ñaq mu di ko jébbal sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadou Fadal waaye wax nañ ne ca jamono joojee sëriñ Bay sëñ Fallu boole woon na ko sëriñ Basiiru mii nga xam ne mooy doomu tam nekk la woon ko ci Touba Mirina daldi ne ko dénk naa la ko ndénkaan loolu nag wax nañ ne sëñ Amar nee na wax nañ ne àggoon na ci ba buñ mësaa daje xel ko sëñ santaane sëñ Fallu yi leen sëñ Saliou daan sant benn bis dafa ber ab dalam ñetti camion la sëñ Bass yabal ñu ñëw tas dal bi dal ne ko bu mu amati mukk ñu daje xel ko ngay ber sab dal tama def daan ne ko yow sa baay moom la ma sëñ Fallu déggoo kon dénkaan loolu lu foor a foor la di sant bu baax nag ci turu sëñ Xaliw ni mu ko waxee léegi nga xam ne lii moom dafa wax ne bu sañoon te pénc mu mag ma lañ koy def waaye nag daa jàpp ne pénc moom mooy mii ndax cërub sëñ Fallu
waaye di sant bu baax nag ci lii ñu doon wax di kóllëre yooyu nga xam ne kóllëre yooyu yëpp mi ngi sosoo ci kóllëre yi nga xam ne moom la fi Serigne Touba daan xeeñtu si kenn ku ne xam nañ ne jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Njaañ wax nañ fii rek lañ xam fu Serigne Touba mos a julli ajjuma te loolu ay kilifa yu bari rawatina ko mel ne Cheikh Abdoul Khadr firndeel na ko ci ay yoonam yu bari yu mu fi daan ñëw waaye it ay dencam yoo xam ne Serigne Touba danaan def fépp fu mu nekk suñ ko fa yëgalee ku faatu te jege ca gox boobu mu wax ne nañ ko yóbbul ca barab sàngam barab bii di Njaañ dañ si na fi ay mbokk yu baree bari kenn ku ne xam na ne sëñ Mbakke Anta magi maam Thierno waaye magi maam si Anta ñu bokk lépp fii la nekk waaye sëñ Mudu Faati ñu koy wax sëñ Daam Faati fii la nekk Soxna Fat Jaara ay nettali leeral na ne fii la nekk waaye am naar boo xam ne ñu ngi koy wax Cheikh Mouhamadou Abdoul Hayy nga xam ne naar bu yéeme la ma ngi ko fekkoon ci Njaaréem ci 1926 naar boobu boo demee ci barabam da ngay jaaxle ci suñu borom ci ay kiimaanam ndax barab ba moom ku na mel daal ku fa dem da nga ko gis waaye muy barab bu yéeme boo xam ne barabu ñaan la yooyu yëpp ay denc yoo xam ne denc Serigne Touba yoo xam ne fii la ko indi kon nag bu Njaañ amee doxin wi ba Sëñ Fallu doxi ca nii yaakaar naa du bett kenn ñu ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Mbay jërëjëf Diagne li ma waxoon bi ngay jël kàddu gi ne boo daaneele sa kàddu li nu fi indi dina gën a leer li tax na jóge Touba ba ñëw ba fii ngir fekk si leen relation bii Cheikh Mamadou Fadel am ak sëñ Mbay Diagne ak njabootu Diagne jëpp am na geneen kàddu gu war a ñëw njëkk sëñ Cheikh Mamadou Mourtada am sëñ Abdou Fatah di jël kàddu daayira bi mooy kàddu sëriñ Amar Diagne ki koy jël nag mooy sëriñ Mor Diagne sëriñ Amar Diagne ci kilifa yi dëkk bi la bokk moom itam am lu bari lu mu seqoon ak Cheikh Mamadou Fadel sëñ Mor Diagne mooy ñëw jël ko moom itam ci minute yu néew rek bu ko defee sëñ Mourtada ñëw yëkkati kàddu gi ñu doog a jox sëriñ bi incha allah. bismillahi barkab sëriñ Tuubaa auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin gannaaw nuyoo bi ak siyaar bi ba nañuy tàmbali genn kaddu ci ndigalal sëñ Amar Diagne Cheikh Mouhamadul Xaban moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak sa njaboot gu tedd gi nga àndal sëriñ bi nee na moom ak sëriñ Njaga Diagne ak mbooleem njabootu sëñ Mbay Diagne ñoo siyaare addiye ji addiye Cheikh Mouhamadul Fadal ngir warmaale ko sa jotaay bii ak jotaayu sa njaboot gi gannaaw loolu sëriñ bi nee na ñu ngi yëkkati kàddu cant waaye ak kàddu ngërëm ak kàddu ñaan jëmee ko ci mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadel gi nga xam ne ñoo fi teew ànd ak sunu sang bu tedd bii te mat sëkk lim doon waaye moom itam mu ànd ko mboolem mbokki maam Njaga Fatim yépp tàmbale ko bàyyi mbay su fee mi fi ñoo bokk cant gi ñoo bokk ngërëm li waaye ñoo bokk itam ñaan sëriñ bi neen li ko waral mooy seen jëf ji dafa àgg ci moom foo xam ne làmmiñam mënu koo tudd moo tax kàddu gi may wax loo du kàddu wax ndax sëriñ may wax na ko ba noppi waaye dafa am kàddu yu seede ak leeral yoo xam ne defe naa sax moom bu ko defaloon boppam ci lay gën a mat sant nag képp ku koy def xam ngeen ne dañ laa may sëñ Amar nee na mi ngi leen di seedeel ne sëñ Fallu tibbal na sëñ Mbay Jaay loolu defe naa wax ko ci tund wi mooy géej gi am na ndox waaye bu ngeen teewee dañ koy seede cir boobu mu ko tibbal nag te ñu yëg ko su ngeen demee ba yéen ngeen bàyyee ko xel ñëw du ko nemme su ko su boobaa lu xat-xat-xat nee na dana taxaw seedeel leen moo tax kon da ngeen ñuy jégal kàddu gi
di ci xaw a gudd ngërëm ku koy def dañ laa jëfal ngërëm li moom yéen a ko moom ndax su ngeen jëfutoon jëf ji du am fu mën a jaar ba seedo ndax sëñ Mbay 1987 la fi jóg 2027 mu nekk 40 ans këyit yii tey lañ ci bët doo ko tegee tey lañ ko plastifié ndax bañ mu yàqu kon ki ko dencoon xam ne li mu denc waaye bi nga ko génn ko jot na yaakaar naa kon am jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ko may tawfiix ak forsa mu mën a wane jëfi sëriñ Fallu ak sëñ Mbay Jaañ ci tund wi donte ñun sax xam nañ ko di ko wax waaye ndeket li ñu ci xam ne tuut la may wax ne sëñ Fallu ak sëñ Mbay nag day mel ne xaasi suñu borom la ndax damay xam sëñ Fallu sëñ Tuubaa dafa nekk jagleeg yàlla sëñ Fallu nekk jagleeg sëriñ Tuubaa waaye jagle googu mu nekk jagleeg sëñ Tuubaa nag ci la sëñ Mbay Jaañ nekk jagleeg sëñ Fallu moom itam ci tund njàmbur wii loo xam ci micro laa koy wax li tax sëñ Tuubaa nekk jagleeg yàlla kenn du ko wax ñëpp xam nañ waaye li tax sëñ Fallu nekk jagleeg sëñ Tuubaa moom képp moo toogaay borom Tuubaa bi ne maay borom Tuubaa di feeg yéen a ngi may gis di gis borom Tuubaa saa bu ngeen noppee gis ku ngeen gisati doom borom Tuubaa lay doon dañ koy wax sëñ Fallu sëñ Tuubaa kon ak jagle tax mu wax te kenn du ko wetti kon ñu fël sëñ Fallu waaye maa ngi wax ne jagle ga mi ngi tàmbalee ci ba mu ganee jamono ku xam sëñ Bàmba ak làmmiñam bu barke loolee mu tudde ko fëdlu léegi moo tax mu dëj at ndax nga neen yàlla yëmul fenn kon su ñëwee wane woo ko du ñu bett waaye sëñ Mbay Jaañ jagleeg sëñ Fallu li tax muy ak jagleem mooy sëñ Mbay wax na ko sëñ Fallu ba sëñ Mbay ji ànd ak moom ma nga ca daara ja ba muy jógee jaamal di ñëw xamutoon sëñ Fallu sëñ Modou Moustapha yëkkati woon ndax boobu moo fi borom Touba su ko fekkoon Touba du àgg ci sëñ Fallu kon yàlla ko ko tànnal waaye mën naa jébbalu rek dem waaye lam ko ne dama àggale sa ëlloo soo neppee nga dellu njaañ danaa ko teg sa loxo maa koy tëral kon xam na ne ak jagle la ndax ñi jébbalu ci moom ñëpp wax leen looloo tax nag jataay bii rëy ci sañ am rëy goo xam ne man mi nga xam ne maay ab taawam wallahi xam naa ko fan yi képp gis naa ci moom mbégte moo xamante ne si ba ma dem suñu ak tey mosuma ko gis këyit yi tey suñu bët doo ko teg kon nag loolu donc mooy tamhiidu ngeen xam ne kaddu yi seede la ak cant waaye diggante sëñ Mbay ak sëñ Fallu su doon jotaay bi mate na ko danañ ci waxtaan wu yaatu yaatu comme ni si ëllëg lay waxee waaye dama leen wax ne jëf joo xam ne ay at la xëjul ci ab jotaay kon dañ ciy junj rek sëñ bi nee na ba lay indi seede yi day gën a rafetlu yéen ahfaadu Seex Muhammadu Fadal seen taxawaay bii nee na képp kuy nit ku baax say sët war nañ la ko defal waaye neen li ko ci gën a neex mooy jëf ji li muy baax baax dafa tege ci xam-xam ndax damay wax ne waxuma kilifa gii nga xam ne mu ngeen jiital seen kanam te mbir moo xam ne amul kilifa rek des na benn sët képp bu fi ñëwoon doy na waaye mboolem sët sëñ Fall yéen suñu dëkk bi tey jii xam na ne loolu tawfiixi Sëriñ Tuubaa waaye la ngeen jublu mooy topp seen jeexiti maam neen loolu neex na ko waaye bi ngeen di ñëw itam ngeen tànn waxtaankat boo xam ne ku xam li muy wax ci seen maam kon war ngeen li ngeen def ba ngeen mu nos kàddu yi fi si ëllëg ñooy wax ku bëgg a defar mën nga cee jariñu ndax sëñ Bay Jaxate daa wax ne waxtaane yàllaa ki gaayam yi wu nit mas a am xamal ne moo ko fa may sëñ Fallu kenn jiitu ko ci gaay yi yàlla waaye li ma neexal ne li mu tëjee bu ñu jàpp ne dañuy wax sëñ Fallu mbaaxam nga rek ñu ne ëskay fatu dañ cee war a jariñoo kon nee na defee nuy nee na moom gis na mu mel na nag diggante sëñ Bay ak sëñ Fallu moom lay tëjee ndax bëgguma temps bi jël ndax moo toppee mbégte mi ak wax ji rek mën naa daal mel ne ak conférence fekk lu tax ñoo jóg dañoo bëgg rek ñu xam ne tànk yi ngeen doon topp si jeexit ji ay jëf la waaye du ay wax ndax benn lettre boobu sëñ Fallu képp doy na ndax amu jox bind ay caaxaan fukki lettre rek ñett du ay caaxaan waaye li ci neex mooy maa ngi koy wax léegi nag sëñ Fallu li ma jaaxal mooy daa amutoon jot ay waxam ab lettre am du nuyoo du yóbbante farat lay wax daal ci génn
leetar yooyu day wane jëf yi sëñ bay doon wax gor yoo xam ne da ko doon sant sëñ bay mu ànd ak waa tund wi di ko defal muy Tuubaa Mirina muy Saam muy Tuubaa Bogo ak liggéey yooyu yëpp sëñ bay tudd na ko firnde ji mi ngi nii leetar bi ma njëkk a jël da cay bind bismillaahi rahmaani rahiim yow Alaaji Mbay Jaay digal naa la nga joxe 20 junni ci motlu liggéey bi insha allahu fi awwali traite booba la jumaa ji àgg ñu nekk ci finition yi kenn ku ne xam ne booba traite ba traite da dëkk bi neex bu bind ko lettre bii ne ko digal naa la ba traite bi ñëwee motlu liggéey bi jumaa ji na nga joxe 20 junni gis nga amul nuyoo amul jamono moom wax li ko jox rek daal di génn bii mu wax ne bismillaahi rahmaani rahiim yow sëriñ Mbay Jaay digal naa la nga joxe 20 junni ak ñaar ci motlu liggéey bi insha allah fi awwali traite allahumma salli ala sayyidina Muhammad bii moo xam ne yow Alaaji Ababacar Diagne na nga ma waxal mbooleem taalibe yi ku yaakaar sëriñ Touba na ñëw Touba Madinatu Njëgëj fii daaray Naylul Maram ci déqi arène ja bu kenn des na ñëpp ñëw yow ma jumati bii mu ne ko yow Alaaji Mbay Diagne bii ma gis nga ko man dafa def baax rek moom nit ko sax naan asalaamaaleykum yow Alaaji Mbay Diagne maa ngi lay nuyu bu baax te di la yëgal ne maa yabal si ndaw loolu yi ci yéen gerteg Mouhamadou Mbacke gi foo fii na ngeen ko dëkki si na ngeen ko daal def ca Naylu nit mu sell wasalaam mooy li si Alaaji Njaay doon wax bii mu ne ko asalaamaaleykum wa rahmatulah yow Alaaji Mbay Diagne Njaañ bii moom da doole Njaañ maa lay nuyu yàgtaale bi yëpp te di leen sant bu baax te di leen xamal ne maa ngi leen di gorloo fasaam yabal xëytal weer wi insha allahu ku mu mën a doon te nga man rek na dikk maa ngi leen sant te di leen gërëm wasalaam Alaaji Muhammadul Faadil kon mooy gor saam yabal bi bu ñu koy gor bii mu ne ko bii da yow sëriñ Mbay Jaay maa ngi lay nuyu bu baax te di la sant te di la xamal ne Ceerno Faal moomu le na nga ko jox fas wa mu yët ma ko bii mu ne ko asalaamaaleykum wa rahmatulah yow sëriñ Mbay Jaañ maa lay nuyu lu bari lool te di la sant bu baax te di la xamal ne Ibrahima Ñang ak Mouhamadou Fall jox nañu ma 20 saako dugub mooy Baay Iba Ñang wax ne yaa ma ko jox 2 saako sëb ak 2 saako sëb sëriñ Mahamadou Jaw jërë ngeen jëf yàlla na ngeen ko man yàlla na ngeen ma ko yàgg a jox te muy yokk faw amin wasalaam bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah yow sëriñ Mbay Jaañ Njaañ maa lay nuyu yaag taalibe bi yëpp te di leen sant bu baax a baax te di leen xamal ne digal naa leen ngeen dikk gor si ci sama toolu Tuubaa Bogo 2 fukki fan ak ñett mooy bis ba ci weeru kore wa insha allah wasalaam bii mu ne ko yow sëriñ Babacar Diagne maa ngi lay nuyu bu baax te di la gërëm te di la xamal ne dama sàkku nga santaaneel ma ngóob ma ca Touba Mirina danaa fa dikk balaa yàgg insha allah wasalaam bii mu ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah yow Alaaji Mbay Jaay maa yabal si Fallu Mbay nga jox ko dugub ja mu handi jërëjëf jot li ma sama ngërëm ci ñi ko joxe ñëpp bii mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah yow sëriñ Mbay Jaañ maa lay nuyu lu bari lool te di la xamal ne digal naa la nga joxe 10 junni ci mottali liggéey bi fii awali traite insha allah wasalaam Alhaaji Muhammadul Faadil xam naa awali traite moom jumaa ji waaw mooy eggal jumaa ji waaw bii mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yow Alhaaji Mbay Jaañ man bii sëñ Mut Musaa Fallu sëñ Mut Musaa Jàng moo ko bind maa lay nuyu di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram ak sa jàmm waa kër gi maa ngi lay xamal ne ndigal dikk na ci yow bu weer wi xëyee yow ak koo jaboote na ngeen wuy si saam kuy ñëw na nga indi aw simiñ mbaa xeeb asalaamaaleykum wa rahmatullah man Cheikh Moustapha maa ngi lay nuyu di la xamal ne maa ngi woote yow mu gis nañ ni bis ñi ko tey maa ngi woote Touba Mirina ak màggal na nga ko wax kullu murit na nga ko yëgal Modou Diagne ak Arda Diaw ak Ibra Nofor ak Baara Samb ca Mbène bul manqué mooy jëw yi seen bus jang yi nekkoon ci tund bi yëpp
bii mooy bu mujj bi mu def yow Alxaaji Mbay Jaañ maa ngi lay nuyu lu bari te di la xamal ne maa yónni Balla Fay dama bëgg nga sant waa tund wi ñëpp su rak gam muy xëyee ñëpp xëy dem yabal ngeen goral ma ko fa ngeen may fekk insha allah kon yii leetar bu ci nekk jëf ju rëy moo ko fondement moo taxoon sëñ bi ne bu sëñ bay yëkkatee kàddu njabootu njëg fati ma nëpp ma waxal ko kàddu cantam gi waaye indil ko firé yii ñu xam ne kon sëñ Fallu waaw mën leen nag bi ma sëñ bi yoonee leet danaa ne koon sëñ bay mën leen sëñ bay kon sëñ Fallu mu sëñ bay la ndax koo xam ne bi ñu koy liggéeyal sëñ Modou Moussa ñu ngi fi xilaafam yëpp nga ànd ko ak moom ba 68 bi fi sëñ Fallu jógee fekk na boobu mu jébbal sama bàyyi sëñ Ibla moom ki lay doog a dem sëñ Ibla ne ko yaa fi sama magum taalibe bi te der googu mu takkoon sëñ Fallu moom la ànd ak sëñ Ibla ba sëñ Ibla daan baagante njaañ boo demee kër sëñ bi danga fekk ni sëñ Ibla ba keroog bi sëñ Ibla wàccee ba liggéey bi sëñ bay wàccee ba liggéey 87 lii sëñ Fallu defoon ci ba Ibra magam la sëñ Ibla def da ko wax ne nañ ma andil sëñ bay biñ ko indee mu ne ko bu ngeen demee sant jaañ bu ci ab dërëmam dem joxe une tonne ceeb joxe téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent daan yéen waa Njaañ de sëñ bay aw sant doo ngeen bokk ak moom nun ñii la bokkal foofu loolaa ko doon tëjee kon na ngeen xam ne seen jéego yi dox ngeen fi ngeen ko war a dox suñu xool seet nag ñu ñëpp ñoo ngi jéggul nag sëñ bi ci guddal gi ndigal rek lan doon mottali jërë ngeen jëf wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mor Diagne yaakaar naa li ñu doon wax lépp ay wax la woon waaye lii nag ay jëf la ay wax lañ doon wax waaye lii nga doon feeñal ay jëf la Serigne Souhaïbou daa mel ni bi ñuy ñëw fii day ñu bari ci noonu jàpp noonu nañ fekk lii lu mel nii am na ñoo xam ne doon nañ laaj seen bopp lu ñuy wuti njaañ waaye li ñu wuti njaañ moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko fi ñëpp xam nañ lu tax nu ñëw njaañ liñ def njaañ jar na ñëw njaañ waaye ni ñu waa njaañ teeroo itam nag tabarakallahu jar na ñëw njaañ ci wàll yëpp nag dañuy woo sëñ Mouhamadul Mourtada moom sëñ Abdul Fattah mu ñëw yëkkati waaw sëñ Modou Xaban nee na sëñ Mourtada da koy waxaale mooy yëkkati kàddu sët yi yëkkati kàddu sëriñ bi ñu fàttali mbokk yëpp ne leen mboolem kuñ àndal ñëw fii ci njaañ ñu ngi lay ñaan te di ko wax ci kàddu sëriñ bi bu le 3 janvier ñëwee ñu ànd dem Fatick la ñuy dem le 3 janvier incha allah mboolem kuñ àndal ñëw fii rek ñu ngi lay sàkku ci kàddu sëñ bi lañ koy waxee bu boobaa ni ñëpp waajaat ñu defe ko nii ñu ko defee wala lu ko raw ñu dem Fatick incha allah le 3 janvier lay doon mooy 2e rajabiyaat bi incha allah kon sëñ Mourtada bu toogee rek jox ko kàddu gi bu ko defee incha allah mu yëkkati kàddu gi ci turu sëriñ bi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi lasi yusalli ala nabi muntaxal musalli sallallahu sallam alayhi la kulli alihi wa sahbihi wa wala wajhal kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi siyaare suñu kilifa gi nga xam ne moo fi teewal fi jabaru Cheikh Mamadou Fadal gépp muy Cheikh Mamadou Xaban te jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci kanamam ndax yàlla dafa dogal wax ji dañ ko waajut ndax fii ci jataay bi ci laa yégée ne may yëkkati kàddu kon ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa suñu borom gën ko fee yàggal te defal ko bu wér ba li mu yéene liggéeyal Seexul Xadim bi yëpp mu àggale ko ci sakoom te ñu ànd ko ak moom di jottali am nuyoo di ko jaarale ci Sëñ Xaban mu bawoo ci moom muy nuyoo alxaaji Abou Mbacké Fadilu mi nga xam ne moo fi toog jataayu Cheikh Mamadou Fadal di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal
te defal ko bu wér ba lim yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Fadal lépp mu àggale ko ci sagoom te ànd koog njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gépp ak ñun taalibe yi. di leen nuyu itam ci jëwriñ ni Alaaji Abo Mbàkke te nekk kenn ci buntu yi nga xam ne nii mooy buntu Serigne Fallou fii ci gox bi muy Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Cheikh Mouhamadoul Fadal ñu ngi ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te defal ko bu wér ba lim yéenee liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Fadal yépp mu àggale ko ci sagoom te ñu ànd ko ak moom waaye di ko jaarale ci njabootam gi nga xam ne teew nañ fi muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Cheikh Mouhamadoul Fadal Serigne Cheikh Oumy ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi yépp di nuyu itam mbokk yi nga xam ne nii ci bataaxal yi nga xam ne moom la sëñ bi doon jàng saam yebal bari na luñ ko ci tudd ñu ngi nuyu waa saam gépp di ko jaarale ci sëñ Saliou mu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fadil mu jàll leen ko leen ñu ko ci Cheikh Abdoul Khadir mu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fadil di nuyu itam mbokk yi fi nekk yépp buñ ko jaaralee ci sëñ Xaadim Ilimaan dana mën a yóbbaale mbooleem mbokk yépp gannaaw loolu itam bis bii nga xam ne ni moom lañ teewee fii li ko waral rek mooy la Cheikh Mouhamadoul Fadal waxoon ne bépp bis bu ko matee bu ne danañ ko fàttaliku ba doon ci joxe misaal ci tabaski di ko joxe misaal màggalu Tuuba loolu itam moom lañ mën a war a waxaat ci ñaar fukki fan ak juróom benn mu xëy suba di ñaar fukki fan ak juróom ñaar di Kazu Rajab nga xam ne mooy bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadil ci la feeñ ba mën a liggéeyal Serigne Touba boobu bis nag buy dërmal si njaboot Cheikh Mouhamadoul Fadil gépp dañ koy waadal waaye rawatina sëti Cheikh Mouhamadoul Fadil yi balaa loolu itam ñu fàttaliku ne bis boobu bisub lislaam la muy Kazu Rajab bisub lislaam la murid yi nag amaat ci xaas ndax mooy bis bi nga xam ne nii mooy al isra wal mi'raj ci guddi googu nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadal ci la feeñe woon ci la loolu amee te loolu boo demee ci alquran lu fa fes la fa subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu samiul basir ci guddi googu la ko sunu borom defal yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy daraja joo xam ne nii kenn mësu koo am lu jiitu yonente bi te kenn amaatu ko gënaat yonente bi mu doon lu wér loo xam ne nii Cheikhul Khadim wax na ko ci ay xasidaam yu bëree bëri boo demee ci jës bu moom lay wax naan salli ala saarin sama fooxal buraaxili sama muhammadin wa karrima bi hisbihi wa sallimi qad baata yaxriqu tibaaq fi leyli xaasida wifaaq wal anbiyaau bi ittifaaq laa xawfu bi takarrumi noonu la ko toppee ko noonu ba àgg ci fa xaaba anhum wartaqa fooxal buraaxili liqa habibihi waxtaraqa wajbal ilahi lmunhami summa li daarihin sana waxat xawaa kulla muna minhu wa ashabal xanaa wa jaaribaati niqabi kon xew-xew yooyu yëpp ci guddi googu la sunu borom rañaane yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëlee ko ci màkkatal muharram muy masjidil haram yóbbu ko ci masjidil aqsa mu tasee faak yonente yi nga xam ne moom la fa taseel noonu ko Sëriñ Tuubaa nettalee ci Jazbul Xulub ak yeneen xaside yu bëri sunu borom rañaane ko ànd ak Seydina Jibril ba àgg ca moom foo xam ne nii kenn musu faa àgg ba xaaba xaw say ni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ci guddi googu la sunu borom joxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay xéewal yoo xam ne mosu koo jox kenn waaye la ca gën a ràññee ko rek la ca gën a ràññeeku mooy julli juróom googu nag dafa am ak tolloo goo xam ne nii da ko am ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ndax guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam rañaane jëm ci boromam ci la Cheikh Mouhamadoul Fadal ganee àdduna moo tax sax wax nañ ne daana misaal ne yonente bi dana lay ma ne cëpp mooy yonente bi dafa riñaan jëm ca boromam man ma feeñ jaari ci Cheikhul Khadim bi nga xam ne mooy Abdullahi wa Khadimi Rasulihi bu julli yooyu nga xam ne nii nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi googu la ko sunu borom jox te sunu borom sax moo xam la ko jox ndax fa awha ila abdi ma wa moom jeexal lay wax Cheikh Mouhamadoul Fadal mi nga xam ne moo feeñ ci guddi googu moo taxawalal Serigne Touba li nga xam ne mooy symbole bi gën a rëy ci yoonu murid muy jumaay Touba gannaaw bu ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha tàmbalee ci ndigalu Serigne bi
def ca lam ca man lépp ni ko sëñ Alaaji Njaay nettalee Cheikh Mamadou Fadal nag ñëw am xaasi tam àggale fa Cheikh Mamadou Moustapha fa tam àgg yamoon ba àggale ko ba tijj ko ba jiite fa ay at dafa jiite ajumaak yooyu yëpp loolu day teggi ne ba le 7 juin 1963 ci la jumaa ji noppi nga xam ne jumaa ji daa bokk ci ñaanuk sëriñ bi li waxoon ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dahban yaa hakim ñaan tamit suñu borom jéggal ñi nga xam ne ñoo doon liggéey jumaa ji ak ñi leen ko digal ak ñi nga xam ne ñoo leen ci dimbali waaye nag na àgge ci loxoob Cheikh Mamadou Fadal mën naa ko wax ndax doonte ci yonante bi la jublu waaye mbirum Sëriñ Tuubaa amul asaar waxfir liman banaw bina aha rawfih waxfir liman amarahum bihi jamii wali jamihi man alhanahum ala binaiha allazi bi fadlika xtala kon ci nga xam ne nii mooy doomi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moo feeñ ci guddi gi nga xam ne ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom joxe ko la mu ko jox la ca gën a ràññee ku bokk julli juróom Cheikh Mamadou Fadal moom taxawal Sëriñ Tuubaa lu toll nii lay mel ne asaar amul waaye ginnaaw bi mu ko taxawalee tamit li jàngkat yi wax naan al madaris xablal masajid da ngay defar jàngukaay ba noppi soog def jumaa ja fekkoon na Cheikh Mamadou Fadal taxawal ay bërëb bi jàngukaay waaye nag ci biir jumaa ji itam mu taxawal fi ab jàngukaay boo xam ne nii yaakaar naa jàngukaay yu bëri bu demee tey jii ban mën a taxawal université ma nga bàyyi ko ci jàngukaay boobee nga xam ne mooy daarul muxaarif bi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji sëñ As Jaxate di fa taxawaay bu am solo ñaan suñu borom gën koo dëgëral moom Alaaji Mbàkke Jaxate ak mboolem njabootam njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi tamit ci njiitu sëñ Mamoor mu Cheikh Mamadou Fadal yàlla na suñu borom gën a saxal te gën a yeesal ay xéewal ca moom royaan na ca loolu ba taxawaatal daarul maharif ci ko sëñ Fàllu gii ci jumaa ji sëti sëñ Fàllu itam ñëw roy ca seen tànki wajur te waxoon nañ ne min abaril biri an yasilu rajula wudda abihi fexe ba taxawaal daarul maharif ca ndindi kon yooyu yëpp ay yu ñuy fàttali la rek ñu xam ne Kazu Rajab gi bisub lislaam la njëkk umma islamiye bépp ñoo ko war a màggal waaye rawatina yoonu murid ñi nga xam ne ni Cheikh Mamadou Fadal ci bis bii la feeñ ba mën a liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal ba mën a liggéeyal Cheikh Ahmadul Khadim sëti sëñ Fàllu yi nag baaxoo def buñ koy dënmal ñu ne kat sëñ Fàllu li sëñ Alaaji Njaay mi nettali léegi ci jikko yi mu amoon nga xam ne sëñ Fàllu ku ne jaxasoo na ak moom daanaka foo dem ñu wax la ma sëñ Fàllu defal sama classe gi benn ci man bi may ñëw Njaañ man xaw ma ne woon wax dëgg yàlla waa Njaañ nii lañ demanteeg sëñ Fàllu ci fii jataay bi sëñ bi doon wax ci laa ko xamee kon loolu day tekki rek ne la sëñ Moussa am sëñ Abdou Khadir waxoon ca at ya nga xam ne boobu la ñuy gën a doon gone ba ñuy tuddee sëñ Abdou Khadir bisu conférence bi moo waxoon ne baraana ab taal boo gis muy tàkk baraana ab jëneer boo gis muy tàkk boo àggee dafa fekk matuk Cheikh Mamadou Fadal loola gën naa firnde bu ci jataayu tey bii Njaañ nag dafa doon dëkk boo xam ne nii yaakaar naa ku xam dara ci histoire yoonu murit da nga ko dégg ndax sëñ Mor Anta Sali seen diggante ak sëñ Mor Anta Sali ca la woon jaar ci Cheikh Ahmadul Khadim ba ak ci Cheikh Mamadou Fadal ndax Maba Jaxu ba mbootee xare ba ca Saalum te sëñ bi àndoon nag Mamadou Anta Sali àndoon ak njaboot gi dem fa ba nga xam ne loolu mooy sabab bi nga xam ne ni soxna Jaara moo waral ñu denc ko Poroxaan ginnaaw bi nag Maam Mor dafa àndaat ak mbooleem njaboot gi ndax Lat Joor dafa doonoon koo xam ne nii dafa defoon sëñ Mor Anta Sali muy ab sëriñam boo xam ne day diisoo moom ci lépp waaye nag bu bëggee dellu ci mbiri boromam ci sëñ Mor Anta Sali la koy jaarale bu amee tamit ab gàggag ci wàllu diina sëñ Mor Anta Sali moo ko koy ci gàgganti sëñ Mor Anta Sali nag dawul nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk waaye danaan def rek fu Lat Joor dëkk mu dem ci dëkk bu ko jege sanc fa Lat Joor moo ko fay sancal ngir bu ko soxlaa mën a agsi ci moom te du am benn jafe-jafe bi nga xamee ne nag Lat Joor maanaam sëñ Mor Anta Sali jóge na Saalum ba ñëw fii ci Paatar gi kër Amadou Yàlla bi fi nga xamee ne sëñ Lat Joor mi ngi nekk kër Amadou Yàlla ci la sancal sëñ Mor Anta Sali ci wet ga muy Paatar googu nag sëñ bi fa la nekkoon ak njabootu sëñ bi gu bëri goo xam ne ñaa ngi fa njabootu sëñ bi fa daan jànge sëñ bi jàngal na fa ñu bëree bëri booba nag sëñ bi daana ñëw Njaañ gi am na borom xam-xam bu mag boo xam ne nekkoon na fi am naar sëñ bi daana bokkoon na ci ñi nga xam ne nii sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax na ne jàngal na sëñ bi
xilmul bayaan te wax na ne tamit jort na ne sëñ bi wax na ko ne jàngal na ko mantiq yaakaar naa Muhammad ibnul Karim la tudd sëñ bi wax na ko léegi am na ci mi ngi bokk ci waa Daymaan bokkut ak nag am na tamit ñu wax ne Muhammadu Yadaali tudd waaye bokkut ak Muhammadu Yadaali bi nga xam ne mooy saahibu sa'bul irs fi tafsir bokkut ak boobu kon loolu lépp day tegle ne Njaañ moom dëkk la boo xam ne ñoom ak sëñ Mor Anta Sali la woon njëkk niki noonu tamit ci sëñ bi doon wax léegi leeral na ci fi ne ci fii ci Njaañ taaw sëñ Mor Anta Sali fi lañ ko denc muy sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne nii moom maam Cheikh Anta ñoo bokk lépp sëñ Moussa am sëñ Mamour mii ngi may leeral léegi ni ma moo njëkk a yor soxna Jature mi nga xam ne mooy waajuru soxna Fat Ja fii lañ ko denc ci Njaañ sëñ Modou Fati tamit mi nga xam ne soxna Fati Issa Diop mi nga xam ne ñu ngi ko denc fii ci Thiéyène di rakki maam Corno fii ci Njaañ gi lañ ko denc ak ñeneen ñu baax ñoo xam ne nii mën naa am tudduñu seen i tur wala koy tudd jataay bi dana gën a yàgg kon seen diggante ñoom la woon ak sëñ Mamour Anta Sali ñoom la woon ak Serigne Touba waaye Cheikh Mamadou Fadal nag ñëw ni nga xamee ne moom am na koo wax léegi lépp loo xam ne Sëñ Touba bàyyi woon na ko fi rek Cheikh Mamadou Fadal sàmm na ko jëmmal ko loolu moo waral sëti Sëñ Fallou yi itam ne dañuy nemmeeku gépp kóllëre goo xam ne Sëñ Fallou lu ko amoon ak nit ñi Sëñ Fallou la manoon lépp def na ko waaye nag ñu fi bàyyi nag ñu ñëw di dundal kóllëre googee jaarale ko ci sëñ Aliou Diagne mi nga xam ne nii bu yàggut ñoom sëñ son bi ñi nga xam ne ñoo jiite commission organisation bokk ci coordinateur màggal gi topp sëñ Ahmadul Badawi ak sëñ Xaadim ñoom mi nga xam ne nii kaddu gii may yëkkati ci moom moo waroon yëkkati kaddu gi di kilifay daayira bi ànd ak ñoom sëñ Saaliwu sëñ Mouhamadul Moustapha Fadilu ñëwoon nañ fi ñëw waxtaan seeg ñoom bi ñëwee itam li taxoon ñu doon tànn bis bi wax dëgg yàlla am nañ ci lu kawee suñ jort ci wet yëpp ci dalal gi ak ci yaatal gi ndax gan moom teral ci ay teraanga baax na waaye teral ga gën a am solo mooy teral ci yaatal te loolu gis nañ ko ci yéen gis nañ bu baax pëstéef bi ak taxawaay bi gis nañ itam bu fekkoon ne Sëñ Aliou dafa woote te ay bokkam jàppalewu ko ci tamit jataay bi mën naa am solo waaye du rafet na mu war a rafete te tamit du Sëñ Fallou kon ndax Sëñ Fallou ak boolee ko fi indi woon waaye du tàqale waaye gis nañ ne waa dëkk bi ñëpp soxna yeeg mag ñeeg ñëpp ku nekk génn nga wuy si woote bii nga xam ne nii jabootu Cheikh Mamadou Fadal gi fi ñëw ngir feddali kóllëre gi nga xam ne nii moom la Cheikh Mamadou Fadal amoon ak waa Njaañ yéen ñëpp ngeen ànd jàppale ko ci ba bis bi mën a jëmmoo nii kon Sëñ Aliou sëti Serigne Fallou yëpp ci njiital Serigne Cheikh Mbacke mu Sëñ Abdoul Karim Sëñ Baye Ndam Fall ak kilifa yi ñu àndal waaye ci turu Sëñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne nii Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moom la sëñ Abo teg liggéey bépp ci loxoom mu yor kàddu kër Cheikh Mamadou Fadal ñoom ñëpp ñu ngi lay sant bu baax a baax sant goo xam ne nii am na tàmbali waaye amatu ab yembukaay di gërëm bu baax a baax ci taxawaay yëpp waaye tamit di feddaliwaat kóllëre gi nga xam ne nii am nañ ko ak sëñ Bay Jaañ te leetar yi nga xam ne nii sëñ bi jàng na ko muy fukki leetar ak nangam ni Sëñ Fallu di waxee rek da ngay xam ne natt na pëseefu kii ba xam mooy kan ci moom ba buy wax bu ñëwee la mu bëgg a wax rek lay wax ndax nit koo miin ak nit ko am pëseef ak nit koo xam ne amul pëseef ab sëriñam buy wax ak moom mën koo xam ndax day mel ne bu fekkoon ne ku ñàkk pëseef la ñu baal ma ci baat bi wala koo xam ne nii pëseefam demeewul noonu bu ñuy wax ja mën naa gudd lool ana waa kër gaag bàyyi yéen a ngi si jàmm ak ana soxna diw mbaa ana faatu mbaa mi ngi kenn wax yu gën a gudd soog di wax li nga bëgg a wax waaye moom day wax rek Sëñ Bay Jaañ maa ngi lay nuyu nangam wax loolu mooy wane ne kon natt na pëseefam ba am ko loolu itam gis nañ ko ci yéen ñi nga xam ne yéen a njaboot gi nga fi bàyyi kon ci sama kàddu ci gi nga xam ne nii Sëñ Xaadim mu Sëñ Abdul Fatah mii moo ko waroon a yëkkati ma di ko ci jéem a wuutu sëti Sëñ Fàllu yi yëpp jële ko ci seeni waajur seeni sëriñ ñi ngi sant waa Njaañ gépp di ko jaarale ci Sëñ Aliou Diagne gis nañ taxawaay mën na sëkk waaye ak njabootu Sëñ Bay Jaañ gépp Njaañ gi tamit buñ ko tànnee li waral ñu gën koo tànn wax nañ ko léegi muy soxna moom yi mu Cheikh Mamadou Fadal loolu firndeel na ne Sëñ Fallu doyloo gum doyloo ndax wolof yi dama dégg ñuy wax naan dénkaane fa nga wóolu bu fekkoon ne wóoluwut waa fii du jël ak njabootam
di leen ko dénk te sëñ Mouhamadou Samb sëñ wax na ko léegi digganteem pësseefam ci sëñ Fallou pësseefam ci Cheikhul Khadim ak melokaanam boo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal xool na ko ba xam ne kii doy na ko sëkk moo tax mu jël soxna mooy moom mu jox ko kon waa Càmbeen gépp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko waaye di feddali kóllëre gi nga xam ne nii dox na seen digganteeg Cheikh Mouhamadou Fadal ak sëñ Mouhamadou Samb waaye seen diggante ak soxna mooy mu Cheikh Mouhamadou Fadal waaye seen digganteeg njaboot sëñ Fallou gépp waaye sëti sëñ Fallou yi nga xam ne nii nag ñu ci bëri ci ñun am nañu ko fekke am nañu ko xam muy ñoom sëñ Xaadim ñeeg sëñ Saali waaye sama classe gi dañ koo dégg ñu fas yéene nag loola ñu fi mag ñi bàyyi woon ñu fas yéene caa sof ba dundal ko soxna mooy moomu nag moo sàkku ci sëti sëñ Fallou yi ngir rajo bi yaat yi ñuy def di ko waajale màggal gi ngeen ko defale ko ñu defe ko njaañ ñor na ko lool nag bu sañoon moom ci boppam mooy teew waaye ak jotam ak jagade moo waral mënta teewal boppam kon ñi ngi sàkku ci mbooloo mépp ñu ñaanal ko suñu borom gën ko fee yàggal gën koo defal ak wér ba bu ëllëgee bu demaatee bay ñëw njaañ soxna moom yi bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite délégation bi kon ñi ngi santaan ñëpp di leen jaajëfal bu baax kàddu yi ñu yëkkati yëpp nag ci kàddu turu Cheikh Ahfadu Cheikh Mouhamadou Fadal gi lañ koy yëkkati ak ci turu commission culturelle bi nga xam ne nii ñoom sëñ Cheikhouna mu Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko jiite ñoom sëñ Cheikhouna mu sëñ Maam Moor sëñ Baye Galas dafa ak mboolem ñi teew ñëpp rek waxtaan wi nag jërul may dugg ci jikkoy sëñ Fallou ak nam mel ndax sëñ Alaaji Njaay lam wax doy na sëkk jërul ma ci dolli benn baat te dañuy wax ne ab kaas bu xasee ba fees nga continuer di ko sotti bu yàggee day tuuru te jekk-jekkal tamit am na bëtti lu mu yàqoon moo tax du jar ñuy duggaat ci waxi sëñ Alaaji Njaay ci li mu wax ci sëñ Fallou doy na sëkk li ci des rek mooy ginnaaw bu ko waxee ba noppi ñu bokk ci ñi wax ne samixnaa wa ataxnaa mooy dégg nañ li mu wax waaye fës nañ nag jéem a jëfee suñ kemtalaay kàttan ci jikkooy sëñ Fallou yooyu ba jéem koo melo te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ naan samixnaa wa asaynaa dégg nañ ko waaye wax dëgg yàlla tëluñu ko kon ñu ngi santaan ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax te jéggalu bu baax sëñ bi ci kàddu yi xaw naa gudd te xaw a jaxasoo li ko waral mooy ñàkk gee kii ak yooyu bis bu màggal gi ñuy dënmal si tamit ñu ngi ciy fàttaliku bu baax njabootu sëñ Fallou gi nga xam ne nii dañ cee taxawoon taxawaay bu am solo boo xam ne nii moo waral mu agsi fii mu agsi loolu nag dañ ciy jiital Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil ni sëñ Alaaji Njaay mi waxe woon ne sëñ Fallou moo wooteel sëñ Touba Kazu-Rajab bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil mi nga xam ne moo fi njëkk a nekk xalifu sëñ Fallou taxaw woon Kazu-Rajab bi taxawaay bu am solo boo xam ne nii ñu bari ña ko fekkee gisoon nañ ko di ñaan suñu borom gën koo dolli ay xéwal fa mu nekk te gën na sàmm ak njabootam waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne nii moo ko fi wutuwaatoon ginnaawam bi te ngeen gis lakkal Fallou mi ci ca ñooña la bokk ci ca ay taxawaayam yim amoon ci ka sëñ Fallou waaye rawatina ci bis bii nga xam ne mooy màggalu Kazu-Rajab ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dolli ay ngërëm te gën a yokk ay xéwal ci moom it bis bi nga xam ne moom lañ ko fàttali bu nee suba la màggalu Kazu-Rajab bi lañ koy def képp ku ca mën a teew ci aliya itam nga teew ca di ñaanal sëñ Moustapha ak njaboot gi yëpp suñu borom gën leen fee yàggal waaye nag di ñaanal sëñ Abo mi nga xam ne ni moo fi nekk te mbooleem ñi nga xam li ko mag ya bàyyee woon muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fu fi bàyyee benn yokk na ko ba mu àgg fu kawe moom tamit ñu ngi koy ñaanal amul lenn lu ñu koy wax ci ko sëñ Fallou loo xam ne dana ca jiixi jaaxa moom daa jiital ay rakkam ba noppi doy loo leen ci lépp kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal gën koo wéral waaye noonu lañu koy ñaanale njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gépp Cheikh Mouhamadoul Basir Cheikh Abdoul Fatah Cheikh Mouhamadoul Mourtada mu Cheikh Mouhamadoul Fadal moom it jataay yu mel nii sawar na ci lool moom it dafa xaw a sori moo waral teewu ci di leen santaat ci turu Sëñ Ahmadul Badawi ak turu waa daayira bi yëpp rek wax ji xaw naa kii waaye bu amee lu ci manqué rek ñu xam ne yéene ji moom man na waaye kàddu yi moom du ñàkk nga am loo fàtte waaye Sëñ Aliou ñu ngi feddaliwaat ak cant bu baax a baax di ko jaarale ci Sëñ Moustapha mu Sëñ Mamour mi nga xam ne nii mooy sa buntu ci ko Sëñ Fallou di ñaan daal suñu borom gën leen fee yàggal gën leen a wér jaboot Sëñ Fallou gépp daal seen xol seet na guyu fas nañ yéene daal kóllëre gi nga xam ne nii moom doxoon diggante Sëñ Fallou ak waa Njaañ diggante Sëñ Fallou ak waa Sëñ Bay Jaañ bu soobee yàlla sëti Sëñ Fallou yi danañ ci def seen kéemtalaay kàttan jéem koo sàmm ba keroog muy àgg fa nga xam ne noonu la ko Cheikh Modou Fadal bëggee
di ñaanal sëñ Xaban mu Cheikh Mamadou Fadal mii bu baax a baax a baax ndax bin xëyee soo ba léegi wax dëgg yàlla mooy ànd ak ñun te naka jekk moom la daan def sëñ Xaban mii tamit ngir ñi nga xam ne xamuñu ko li gën a ñor sëñ Touba ci kaw suuf mooy alxuraan ndax li mu wax ne mooy catam mooy bu sañoon mën a toog ca dëkk bee di Touba di fa jàngale bopp alxuraan jàngale alxuraan googu nag moom la sëñ Sidi Maxtaar joxoon sëñ Mamoor mu Cheikh Mouhamadoul Fadal yàlla na suñu borom gën a dolli ay gërëmam ak ay xéewal ca moom sëñ Mouhamadou Mountakha sofaar ko ci moom waaye bi nga xamee noppee nañoo gis sëñ Mamoor mu rofaatal ko sëñ Xabaan mi mu yor lépp lu jëm ci wàllu alxuraan ci yoonu murit yoral ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko doxal boo xam ne nii ñëpp rafetlu nañ ko ñu ngi ñaan suñu borom sëñ bi gën la sàmm gën laa wéral tey jéggalu bu baax ci coono yi nga xam ne yaa ngi jànkoonte ak moom bit xëyee suba ba léegi di yeesluwaat tey jéggaluwaat ci lépp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na kàddu yi sax mënoon naa ñàkk ndax yi fi jàll rafetlu nañ waxiin wi rawatina sëñ Murtada bi mujj a wax nee na dañ cee mënut a ñàkk sànni kàddu rek ndax démb ci ngoon la ko sëñ Ebo woo wax ko ne ko sët sëñ Fàllu yi dañoo war a dem suba Njaañ te tey jii waa fondation sëñ Fàllu yi dañoo war a jébbale seenub liggéey ci kër ga mu ne ko kon nga dem ànd ak ñoom taxawal ma fa nee na kon muy ndigal loo xam ne dañ cee sawar lool ndakate li ko sëñ Ebo ni ko demal ànd ak ñoom ànd gi jar na ko ndax nee na doon nañ ay doom yoo xam ne moo xam góor la wala jigéen seen taxawaay rafet na lool ci bëgg seen maam ndax sëñ bi nee na lii yàgg naa ànd ak ñoom waaye tey jii moom borom bis bi monsieur Amour Fadal dafa defal signature li ngeen di jëf ndax liggéey ba mu daan liggéeyal sëñ Touba fii lañ mës a déggee ci jataay bi mel nii ni ñu ko doon jëflanteel ki bokk ca di sëñ Bay Jaañ nee na loolu day mel ni ak defaru la ci noonu nee na bu seenu doxin rafetutoon yéen sët yi kon lii du ngeen fi agsi bañ jógee Touba nee na fañ njëkk a taxaw di kër sëñ Ilimaan ndekere sëñ Ilimaan la daan yebal gi sëñ Bay Jaañ te sëñ Fall lu ko nit di defal la ko ca neex mooy ne ci sa kanam mooy ne ci sa ginnaaw nee na mi ngi jot li nu yóbbu sëñ Abul Baraka tam jaar la ko ci jëwrinam Cheikh Mamadou Bachir nga xam ne fii mooy fi mu ko dëloon muy Touba Mérina sëñ Abdou Fatah mi yore baatub sëriñ bi nga xam ne genn wàll gi fii la féete muy waa Ngayeen day mel ni bis bi daal sëñ bi da koo couleur defar ko ba mu rafet nee na noo ngi ñaan ci barke Cheikh Amadou Fadal yéen sa ji suñu borom guddal seen i fan wéral seen i cër ndax yéen a ngi liggéeyal sëñ maam te nee na noo ngi rafet liggéey bi bu baax ñu ngi koy rafetlu bu baax nee na bu ko defee ci wàllu sëñ Bay Jaañ ak sëñ mu sàmm seen jëf ak sëriñ bi day mel ni li sëñ Fallu nekk ci liggéey bi di liggéeyal sëñ Touba te la ci gën a magee di jumaay Touba ndakate kon ndaka ñoom ci biir kon yàlla na suñ borom wàcce ay xéewal ci seenu njaboot ndax ñi fi bàyyi kat réeraluñ puso bi dañ ko sàmm ndax seede alxuraan li tax muy dund ba léegi ak sàmm tax kon la sëñ bi daan seede ak ñoom dañ ko sàmmee couleur ko daan na yàlla wàcc ñoom jàmm ak xéewal te noo ngi santam mbooleem dëkk yi bàyyi ko ci tund bi yépp te boo seetoo li ëpp ci jataay bi ay soxna lan bu bàyyee seen yi tey kër seen yi tey waañ ak la ca topp yow fekk si bis bi ñoom itam yàlla xéewal tàbb ci ñoom ndax sëñ Fall daana wax ne jigéen ñi góor ñi mënuñu leen ci liggéey bi neen loolu gën naa feeñ tey jii
nee na mi ngi sant bu baax nee na sëñ Aliou Diagne itam biñ dikkee taxawaay bi rafet na ma ànd ak ay kilifaam ci ay teraangaam kilifaam gi njëkk ci moom muy sunu doom sëñ Moustapha moom sëñ Mamor moom itam ma rafetal taxawaay bi lool ndax bu Aliou amee taxawaay ci liggéey bi ci ndigalul sëñ Moustapha mi ndax ko sëñ Mamor sante woon sëñ Moustapha nee na mi ngi koy doxe nee na comme yàlla leen yàlla yàggal yàgg koo jox ndigal bu yàgg koo jëfe nee na wax ji daal yëf ji daal neex ba ëpp wax ceeb bi neex na waaye sëñ Fallou ji génn nee na sëñ Fallou mbindum sëñ Fallou mi génn xam ne gis ko taxe la nee na moo dàq lépp wasalaamaaleykum ñu tàllal loxo yi sëñ bi ñaan amin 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 لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما إن لنا إلا إليك التجا دهرا ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا